léegi gars yi Awa Balde Awa nee na terrain bi da ko jaay Aziz Ndiaye 50 millions 81 millions xaw ma 80 millions la ko jaayee yaa ngi dégg mais 50 millions lan def ci papier yi maanaam ñoom 50 millions rek lañ ko jox Aziz nee na terrain bi ñoom ko jëndee woon 11 millions terrain boo jëndee 11 millions jaay ko 50 millions déjà foofu moom bénéfice kon dugg na ndax bu fekkee terrain bi da nga koo jëndee 11 millions jaayee ko 50 millions am nga ci bénéfice bu bari nan d'accord foofu ñun ñëpp dañuy analyser rek dañuy analyser terrain boo jëndee 11 millions jaayee ko 50 millions bénéfice am na maanaam gañe nga xaalis léegi fi ni ñëw mooy terrain bi Awa nee na moomu ko woon moom terrain moom lay mbubboo mais Aziz nee na terrain wo du terrain woom terrain jëkkëram la moom procuration rek la doon def mais jëkkër ji moom moo doon jaay terrain bi waaw léegi neen tur bi moom nekkul woon ci turam léegi nag moom nee na nag moom terrain bi ndax communauté des biens boo takkee tubaab nga am yaa ko moom affaire yooyu wéré amul problème côté boobu nan ko bàyyi nan bàyyi côté boobu man fi ma bëgg a ñëw ci Awa mooy yow même bu fekkee da ngay jaay terrain 80 millions wala 100 millions yow nga déclaré ne prix boobu ñu wax la ne la bul ko déclaré 20 millions par exemple mais Awa loolu ñi koy def ñëpp dañuy xaar ba jot xaalis doo koy def man jaay naa fi sama oto 15000 euros waa ji fay ma 15000 euros mooy Jaguar bi ma yoroon te mu dem Sénégal 15000 euros laa ko jaay waa ji fay ma 15000 euros yi ba mu mat ban demee ba ni defar papier yi pour mu war koo dugal port war a dem man ma bind ne sama oto maa ngi ko jaayee 7000 euros mais man jot naa sama xaalis ba pare mais yow jotoo dara yow jotoo ñëpp koy def li nga wax d'accord naa de loolu ñëpp koy def ñëpp businessman yëpp dañ koy def mais il faut nga jot sa xaalis ba pare il faut nga jot sa xaalis da ngay récupérer sa xaalis ba pare def loolu comprendre nga ñëpp koy def ñëpp mais da ngay jot sa xaalis ba pare nga doog a def loolu waaye jotoo xaalis jotoo dara def li nga xamante si ni moom mooy notaire xaw ma lan wàññi xaalis bi ah ñoom ñu jox la 50 millions man xaw ma nu mu demee de man damay analyser rek mais Aziz Ndiaye li mu wax lépp dafa indi ay preuve maanaam Aziz lépp lu mu wax dafa teg ay preuve ci table ci mais Awa booba tey nag dañuy rayeeg wax rek wax ji bëri na jooy yi bëri na pleurs yi bëri na mais gisagul preuve yu palpable comme ni ko gisee ci Aziz man dëgg rek laay àtte sa jooy yi bëri na Sénégal danoo war a bàyyi ku njëkk a jooy njëkk a yuuxu njëkk a histoire yuuxu gars yi yërëm la rek jox toor keneen ki bind keneen ki naan ko fayal xaalisu jàmmoor joxel xaalis àdduna du doxee noonu gars yi il faut nekk ngay nit njëkk a yuuxu njëkk a jooy njëkk a tëdd njëkk a nërmeelu njëkk a fëgg sa dënn njëkk a xaru taxul nga am dëgg kenn du amee dëgg noonu mais Sénégal ay émission lay demee Awa day génn rek yàlla ba xaalis bàyyi naa la rek yàlla lii dafa métti sama kër ma jënd ko ngir yàq sama at bu ma dee yéen ma rey Aziz sama ne yàq li ma laaw ma xaru ku ma kañootal ma dee su man nañu kañootal ma xaru foofu la Sénégal yi di sukkandiku ay waaye nan ko fay xaalisam Awa sonn na du courage dama koy jërëm déedéet bu leen demee noonu kenn du demee noonu njëkk a yuuxu njëkk a kii teewul ne Awa dafa am dëgg mooy waxee noonu déedéet du noonu bàyyi leen loolu gars yi da ngeen a tàmm loolu trop loolu baaxul man côté boobu bokkuma fekk yéen loolu baaxul njëkk a yuuxu njëkk a génn rek
jël Aziz dóor ko ci kaw Sénégal rek Sénégalais yi di commentaire fayal xaalisam Aziz nangam. Aziz muy joxe ay 500 milliards ci ay gàmmu 500 millions 200 milliards 400 milliards ci njabootu Cheikh Sidi Hadji Malick di ko dugal Tiwaawan di dimbali nit ñi lu ne mu di ko def mais moom 80 millions yu mu jox yu mu jox Awa Baldé mi tëna ko dañuy waxtaan rek dañuy waxtaan donc il faut ñu bàyyi di demee émotion gars yi il faut ñu bàyyi di demee émotion Awa njëkk naa génn njëkk naa yuux njëkk naa fëgg demin wu yaay dinaa dee bu ma dee ñoo ma rey sama xaalis yàlla laa deseel du courage nangam ngeen dal yéen ñëpp ci kaw Aziz fayal xaalisu jàmmoor Aziz joxel xaalisu jàmmoor bi Awa dafa sonn Awa du courage du demee noonu kenn def noonu gars yi il faut ngeen yeewu Awa li muy jooy ak li muy yuuxoog li muy tëbëg li muy dal lépp indiwul fi benn preuve bu palpable ay danoo sàcc sama téléphone ñoom ñoo ko sàcc lu tax ñu jël sama ñaari téléphones yi xam nañ ñu yebal Aziz dafa am temps bu muy yebalee ay nit muy dem kër Aziz kër ñoom Awa Baldé di nangu ay téléphone am gars yi il faut ñu waxante dëgg nanu bàyyi jaaxaani waay nanu bàyyi jaaxaani quoi gars yi il faut ñu bàyyi font yi il faut ñu bàyyi font yi ak jaaxaan yi dëgg rek laay wax dëgg kese faraluma kenn man damay àtte dëgg ba tey nii may waxe ak yéen Awa Baldé amul benn preuve bu palpable bu mu teg ci taabal ji lu dul ay jooy ay victimisé wu ak ay dan maa yoreel ak dëkk bi am na yoon bàyyi naa lay nekk yàlla lii du leen jig kese ay parole émission mu tuuse Sénégalais yi ñu foog ne moo am dëgg waxuma Awa amul dëgg de mais dafa tëggul sunu loxo yi lu leer comme ni ko Aziz defee nekk magum jëmm toog wane ay këyit dugg ci détail ak détail wax ñu fi mu commencé fi mu tàmbalee ak fi mu yem ba tey gisaguñ ko ci Awa dëgg rek laay wax man ku ma ci mere Aziz yoru sama lekk yoru sama naan Aziz yoru sama dara barke Serigne Babacar Si bu fekkee Aziz Ndiaye jox na ma dara pour ma wax ci cas bii yàlla na ma safara jël àddiya dëgg rek lay àtte dëgg kese léegi bu nu weesoo ci affaire preuve yi ak affaire yi nga xamante ni wax naa ko ci Aziz jëmale ko ci côté Awa beneen côté bi ci lay ñëw muy Ilimane Lam sama papa ji waaw foofu nag gars yi il faut ñu taxaw fa ndax foofu benn affaire jaaxal na ma fa parce que Awa dafa ñëw ci Ilimane ne ko sama yaay dafa feebar ma bëggoon nga jàppale ma Ilimane Lam jàppale ko 10 millions mais 10 millions la ko jàppale mais après Awa dafa bind décharge naan Aziz li ma yoral fay na ma koog nangam léegi may laajte 10 millions yu la Ilimane Ndiaye may Ilimane Lam lan moo ci jar décharge ak bind feuille waaw foofu il faut ma taxaw fa quoi li tax maanaam feuille boobu noonu ci 10 millions yoo xam ne dañ la koy may kese waaw man maanaam man bu ngeen ma digloo rek man su ngeen ma digloo rek dëgg rek laay àtte ba tey nii ma fiy wax nii ku àndul ak man da ngaa nekk naa fiq dong faruma côté bee li ma wax ci Awa noonu laay tourné waxtu ñee comprendre nga man sama dëgg rek laa yore ku mu arrangé wul nga saaga ripaas dugg na nangam fukkee arrangé nga ànd ak man yéen noonu ngeen di doxe man doxewu ma noonu man ci dëgg laay dox li may wax ci dëgg laa koy teg xooluma ci kenn du côté bële du côté bee waaw léegi 10 millions yu Ilimane Lam di jàppale Awa Baldé lu fi jar décharge bu ñu bind ak pourquoi Awa war a bind décharge ci 10 millions yuñ koy may côté boobu nag man mënumaa comprendre quoi ndax lu waral décharge bi man xawma ko ci xaalis boo xam ne dañ koy maye kese may dong may nit 10 millions dong dafa jar a bind décharge may nit 10 millions daa jër fooy waaw man loolu moom côté boobu nag bu subaa côté boobu dinaa woo man sama papa ji Ilimane Lam kooku sama papa la sama xarit la sama doomu ndey la kooku lépp la ci man Ilimane bu subaa incha allahu rabbi dinaa ko woo laaj ko li Awa Baldé expliqué neew da nga koo may 10 millions
moom mu bind décharge mais 10 millions yi nga doon jox awa pourquoi awa doon bind décharge bi moom dina ma wax lépp ndax bëgguma wax lu ma wóorul damay àtt dëgg rek dinaa ko woo moom dina ma wax lépp du ma nëbb dara ndax sama papa la kooku sama xarit la incha allahu rabbi léegi fi may daanelee mooy gis nga awa addunaam moo ko yàq Awa Baldé moo saboté addunaam awa gis nga nit da ngay préparer sa ëllëg préparer sa démb préparer sa avenir préparer sa dund préparer sa dee ba lii du la dal mais awa yàlla da ko suturaaloon ñu ëppoon xaalis fi Awa Baldé ci la bokk yàlla suturaal ko mu am xaalis bu bëri am jëkkër ju ko bëgg awa lan la doon def topp soirée yi rek bu tayee mi ngi ci waari di baatare bu tayee mi ngi ci Pape Diouf il faut ñu wax li fi nekk maanaam il faut ñu wax li nga xamante si ni mooy dëgg il faut ñu wax li nga xam ne moom moo nekk dëgg dama ne il faut ñu wax li nga xam ne mooy dëgg awa yàlla da ko ubbiloon ay buntu yu mag mu bëri xaalis lool Awa Baldé da nga daan dégg Awa Baldé ay jamonoom million pour nga toucher ko problème la awa ay jamonoom ñi ci yor million da nga koy compter nii la doon def ay million amul ku mu tëralul nag Pawlish Mbayoo Wally Seck Pape Diouf amul artiste bu xamul Awa Baldé di ko way fu ne Awa Baldé di leen teral mais looy teral ay artiste di teral ak waykat bul fàtte sa bopp bul fàtte sa avenir bu fekkoon Awa Baldé jamono ji yoroon nga ay entreprise ci sa xaalis boobu jamono ji am nga ay maison yoo loué jamono jooju am nga ay ñu la yoral say bien nga am foo ko teg fu wóor awa lii du la dal ba ngay xool saa yoo banqué rek nga génne Aziz da laa yoreel ndax dossier bi yow da nga koy topp ba mu yàgg nga am tuuti xaalis bu demee ba xaalis bi jeex nga ñëwaat na Aziz da laa yoreel seetlu naa sa côté yëpp noonu la sa avenir nag yaa ko yàq sa avenir yaa ko saboté man dëgg laay wax yàlla may na la xaalis ubbi la ay buntu wërsëg yu bari mais xalaatoo sa avenir xalaatoo sa dee xalaatoo suba xalaatoo sa ëllëg awa nii nga ko jàppee woon waaye bu tëggee nga dem sànni ko 10 millions mu naan Awa Baldé borom Pikine awa yaa baax nga joxe 10 millions nga dem ci Siri Diop Awa Baldé awa dëgg awa nga joxe 20 millions dem ci Pape Diouf léey wooy awa nga joxe 10 millions dem ci Aline Mbaye Nder awa nii la ko doon jàppoo ci biir Sénégal ñi xam awa xam na li may wax concert daawul rate nag chaque jour da ko doon tegle Pape Diouf Youssou Ndour Sidi Diop ñëpp day joxe rek Youssou moom moo soxlawul xaalis kenn mais suq yaray may day joxe rek léegi nag tey jii am na problème soxla na xaalis te xam naa ne moom li muy def Aziz nii yëpp di ko wax ci Aziz yëpp xaalis dong la soxla kese awa bu gisoon benn Wally Seck bu ko woo xam nga mi ngi tagg Wally Seck ku leen wax ne Wally Seck woowu ko suuf ne ko lii maa la ko jàppale xam nga mi ngi gërëm Wally di gërëm Mouhamed Dieng kan moo leen wax Mouhamed Dieng mii joxu ko xaalis ba tey awa ci discours am dafa waxoon ne chaque jour day samp live di dal ci kaw Aziz mais bu ngeen xoolee live bi mu njëkk a def ak live yi mu def yu mujj yi wutee na ça veut dire que am na intermédiaire am na ñu dugal dara saa yu bankaatee nag ba yoratu dara génnaat ne dossier bi nañ ci xusaat nii la demee kii mooy Awa Baldé man dëgg rek laay wax dëgg kese dëgg dong laay wax kese waaw ci dëgg rek laay dox ku ma arrangé wul yaa xam waaw kii mooy Awa Baldé waaw awa ci yii lay dox awa bu xalaatoon avenir am xalaatoon ëllëg soirée yi day jeex waykat yi mënoo leen a may lu leen saf parce que ñoo la ëpp xaalis Wally Seck mënoo koo may bopp ko xaalis Wally mën na laa jënd mënoo may Pape Diouf ba ëpp ko xaalis mën nañ laa jënd waykat yi seen kase Europe rek seen benn kase rek xasu yow ngay jël sa 10 millions 20 millions di leen ko xëpp chaque jour ba tey nga dem ba yoratoo dara Awa Baldé yoratoo dara amatoo benn bien ci li nga yoroon ci xaalis yëpp amoo benn entreprise amoo dara lu la mën a yor te li nga yoroon ci xaalis man xam naa ne dafa bëri lool nga tasaare ko yëpp ci ay waykat ci ay jaaxaan amoo dara loo ci réussir gàcce la nga toog tey ba yoroo dara rek banque ne Aziz Ndiaye daf laa war a yoreel bàyyi dossier boo xam ne nii 3 ans lay def
nii la awa di demee day bàyyi ba dossier bi def 3 ans awa ñëw bu banqué yëngalaat gem bi même bu ko fekkee ci 4 ans 6 ans de plus yoonam ni wucci day yëngal rek moom Aziz daf maa yoreel xam nga Sénégal yi dañuy demee kii la ñuy demee émotion xam na ne Aziz milliardaire la te ku baax la te am na tur ci réew mi Aziz daf maa yoreel yàq na sama àdduna dossier bi jógaat Sénégal yëpp dalaat ci kaw Aziz ba nu fàtte ko ba kenn woote ci suuf ñu mel ne Mouhamed Dieng wala Waly ne awa sama doom ji nangam jaar moom nee na bu ko kenn ketal soxlul ket deew ko gënal du ket li muy def moo raw ket parce que bu yëkkatee dossier ba àdduna di ci wax ay nitam ñoo koy woo ci suuf ñu ci mel ne Mouhamed Dieng ñu ci mel ne Waly ak keneen am fu mu jaar ak moom awa day wàññi laay fi xam nga daa waxoon ne bu ma laay fee chaque jour danaa xëy dootuma liggéey lii mooy sama live samp ci ñoom Aziz Ndiaye chaque jour te yéen di ngeen xam ne dinaa samp bu ngeen xoolee live yi mu mujj def nii ak live fu keroog bi am na différence bu bëri ça veut dire que nit woote na ba dugal dara awa jàpp ci dara kontaan bu demee nag ba yoratul ba affaire bi jeex ba awa sës day sulliwaat dossier bi encore defaat recours waxaat ci internet bi man dëgg rek laay àtte lii mooy dëgg bi lii waaw lii moo am waaw kay dëgg rek laay àtte dëgg kese waaw léegi nag awa li ko dal yëpp moo ko yóbbee boppam sama xarit la de nit da ngay sàmm sa avenir nit da ngay téye sa avenir pour ëllëg gis nga li la yàlla may bu ma ko mayoon non heure bi du ma banque yàlla daf la ubbi woon ay buntu wërsëg yu bëri barki Sëriñ Babacar Si nga bëri xaalis lool Awa Baldé ba ngay téye million kenn téyewul million fii kenn lépp nga teg ko ci soirée yi Sidi Diop Waly Pape Diouf Youssou Ndour Momo Dieng ba lekk ak may xaalis awa tey xoolal kan nga gis ana ñi nga doon may xaalis am na ñoo ciy gis am na ñooy gisut ana ñi nga daan fréquenté am na ñooy gis am na ñoo gisut parce que liñ doon demee ak yow nekkatu fi ba mu fa daan nekk chaque jour da nga leen di gis lu xew ñooy génn ba mu fi daan nekk am na ay nit ñoo xam ne nii awa yaa daan ànd ak ñoom yaa leen den dimbali yaa leen promouvoir yaa tax nit ñi xam leen ñu bëri yaa leen sot fii nii ci Sénégal jàppale nga leen awa sa problème bi déggoo nit ngànki parce que fa nga tolloon ay jamono mën ko di ko def mënatoo ko lii mooy Sénégal yaa war a xam sa bopp xam yow yaay kan xam sa avenir denc li nga yor xam fi nga koy dugal ku la ko waxul dalay nax man du ma jay nit man nekkuma ci gaa yi fi ne de li gaa yi ne nii nekkuma ci waaw du ma jay nit man ak ku mën a doon waaw du ma jay doomu aadama dama ne Awa Baldé ma répété waat ko encore am na ñoo xam ne fii ci réew mi yaa leen tànn fii ci réew mi yaa tax nit ñi xam leen fii ci réew mi yaa leen jàppale fii ci réew mi yaa leen dimbali fii ci réew mi ah ci seen carrière bokku nga ci ñi ci jàpp bu baax sax nag laay wax ba nga amee problème déggoo ko ŋaang déggoo ko génn déggoo ko wax xam nga lu tax parce que jamono jooju téye woon nga ko nekkoon nga sa digg Awa Baldé yor lu dul jeex yéene leen sa xol bu rafet di maye lu bari ñu nekk sa ginnaaw dara la tey nag dem nga ba yoratoo gisoo kenn ku dugg prononcé wala mu ŋaang ñi ngay gis ci internet yëpp dañ lay jàppale ni mais xamoo leen am na ñoo gën a xam jaar ak ñoom fu ne génn ñu waxuñu parce que doonatoo Awa Baldé ba nga doonoon kon loolu yaa ko waroon a xam sa bopp xam ne nii ngay mujje da nga war a defar sa avenir ba nit du la yeb doomu aadama du la yeb ak nga xam ne lii day ñëw waaw ku ci d'accord ak man rek waxal ku ci d'accordul ak man tamit man nga maa xasee nu mu la neexee ah man awma ci problème de man sama point de vue samay dëgg laa yor ku ci d'accord c'est bon ku ci d'accordul saagaal waxal lu la neex awma ci problème man awma problème boobu man c'est pas problème ñu may saagaak ñu may wax yenn wax yi amul problème man c'est awma ci problème waaw mais Awa Baldé bu tëddee nelaw moom xam na li Adama di wax barke Serigne Babacar Si awa bu tëddee déglu lii xam na li Adama wax bi baax waaw nit yaay sàmm sa avenir defal sa avenir awa boo wàññi woon soirée yi wàññi fête yi
wàññi boîte de nuit yi wàññi xaalis bi ngay jël di ko pasale ñi la ëppale nga leen koy may defar ci ay bien Sénégal ay appartement luye ko ñi nga xam ne dañuy jóge dëkk àll ba di liggéey ci biir Dakar te yàlla tax defar ci ay bien yu baax biir Sénégal daaj ko fa ubbi ca sa magasin bu ne muut di dem Dubaï di ñëw ak Siin wala nga installé loo xam ne doo ko gérer Europe ngay nekk ñu la koy gérer biir Sénégal non Awa Baldé jamono ji doo toog ci internet bi sax di xalaat 80 millions yu la Aziz Ndiaye war a jox barki alxuraan karim ndax amoon ngul ko ëpp mais lépp da nga koo sàggane ak jaaxaane waaw mais nag àddunaa demee noonu waaw man moom demoon na woon dinaa ci joxe sama paye de vue rek mais maa ngi giñ ci kanamu Sénégalais yi di waat ci Seexu Tiijaan mi ma yaakaar di waat ci Sëriñ Babacar Si mi ma yaakaar barke alxuraanul karimi ku dul Awa Baldé sax bu amee problème am jafe-jafe muy man mii ci man boo demee ci Aziz Ndiaye barke Sëriñ Babacar Si ne ko damaa am problème mu 10 millions Aziz te yaakaar naa la ci billaahi mu génnee 10 millions jox la ko Awa Baldé ni muy comporté wala ak ni mu koy defee ci internet bi jël Aziz di ko dóor ci Sénégalais yi ak di xamal ne da koo yoreel te Aziz indi ay preuve yu leer nañ teg affaire bi bu féete mu leer nañ te moom waxam jëpp émotion lay demee ak Sénégalais yi ñu koy faral ci ay jooyam ñu koy faral ci ay li nga xam ne moom lay def di victimiser wu di dal ci kaw Aziz looloo metti Aziz xam naa moo tax ba tey mais Aziz amul problème mu 80 millions barki Serigne Babacar Si kuy joxe 500 millions ci kër Seydi Hadji Malick ay milliards nga koy fare ci maladie non 80 millions bu ngeen toogee fii di ko wax di jëm ci Aziz di jëm ci kii sax daf mais defin bi moo baaxul nin ko utiliser moo naayisul lii mooy dëgg lii moo fi nekk waaw lii moo fi nekk ku ko waxul wax fen waaw ku ko waxul lii da ngay wax ay fen waaw man Aziz defuma dara joxuma dara duma dégganteeg Aziz Ndiaye duma wax ak Aziz Ndiaye wuyu leen ma barki Serigne Babacar Si Malick waxuma ak Aziz ci lii déggoowuma ak Aziz jegewuma Aziz Seydi man sëñ Babacar bu ma ko waatee rek gëm leen ma Serigne Babacar nag su ma ko lu may wax ba waate leen sëñ Babacar bàyyi leen ko ngeen gëm ma man Babacar Si ma gën a lu ne déggoowuma ak moom ci problème woowuma Aziz déggoowuma ak moom waxuma ak moom mais damay wax rek ak sama digganteeg yàlla di analyser li may analyser man sama digganteeg yàlla barki Serigne Babacar Si Aziz amul problème boobu waaw billahi wóor na Serigne Babacar Si waaw mais nag loolu mooy àdduna loolu mooy àdduna léegi nag awa ñu ngi lay ñaanal yàlla rek yàlla defal la jàmm yii yëpp ay deste la te sunu borom moo waxoon danga ciy jaar nga su yàlla bu la bindee bu la bindee da lay bindal destin danaan bis bii ngay juddu bis bii ngay dee diggante bi nga juddu ak bi nga deewe tolof-tolof yi ak yi nga ciy dund bànneex bii ak bii nga ciy am lii ak lii moo la ciy dal yàlla bind na lépp léegi nag destin bi yàlla bind newoon di nga jaar ci lii ci problème yu mel nii mënoo cee mucc da nga ciy jaar par force loolu du benn doomu aadama destin la bu sunu borom bind man maa ngi nii nekk ci internet bi ku la waxoon ne aadama dina nekk ci internet bi ba dee te du génnee ay koyam di nga ko gën te fii laa fi taxaw simmeekut wane samay koy destin la ci destin yi la bokk rek yàlla waxoon samay koy dina génn ma génneel ko sama bopp destin ñëpp ko am destin rek man nag sama raxas day fukk ndam gars yi dégg ngeen ndax xam ngeen damay gëj a live da ngeen may nam dama ciy boole du ci bokkul waaw destin ñëpp ko am daal comme naan ngeen waaw ñëpp am destin léegi waaw léegi bu ma jógee ci Awa Baldé damay jógee ci ASC Yelwaan yi Bamba 39 Bamba boo moytuwul yow dinaa saaga sa ndey wax naa la ko nag gis naa la ngay def live
di wax ak biñ te vocal nga ma ne ma saaga yeeg yooyu moytu ma wax naa la ko nag